qad a'aazani llaahu minhu wa u'iizuhaa bika wa dhurriyyatahaa mina ash-shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim fattaahu wahhaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wahhab liya warzuqnii bikuni al-aana dayqi azilan ajilan bil bishri ma'a madadin hattaa uqiima li diinillaahi arkaana yassir juu'i li tuubaa wahmini waqini adal waraa wa tutib li sama iskaana laka as-samaa wal araadi wal hawaa'u bilaa musharikin leeru man shirkuhu bana ajib wa salli bi min hasadi muhammadin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ñu ngi nuyu ñëpp fu ñu mën di nekk rek ci adduna bi di seetaan waxtaan wi di ko diglu waxtaanu tey bi moom xutbatu tuum sa seen moom lay doon xutbatu tuum sa seen suñu lam jibo moo bindi téere ba moo ko bind tuddee ko noona waaye danañ sukkandiku nag ci waxi sa sëñ Cheikh Moustapha jële ko ci mbindum loxoom danañ jële it ci sëñ Mouhamadul Amin Baara moom it jële ko ci mbindam danañ jële it ci sëñ Cheikh Fatak Diop danañ jële it ci soxna Nafar Samb ba Diop xam ne bokkoon na ci Ummahatul Muridin yi kon yooyu yëpp kon suñ ko dajalee mën naa am kon waxtaan wi dana nasu xutba tuum sa sin dafa am solo lool mooy suñ tubaab xutba bi mujj wax ak mbooloo mi ci jaareem muy tënk boo xam ne bépp murit war na koo diglu wala xam mbir ma xam ne kat ku doxewul ca loola doxewoo ci li sëñ Tuubaa doon kon ñu wax ne kon kat bisu gaaw fukki fan ak juróom benn ci tamxarit muy muharram 1346 ci gàddaay gi ginnaaw ba sëñ bi julee takkusaan ba noppi wax la mu laaj ne waaw ñaata fan lañu am ci weer wi ñu ne ko day fukki fan ak juróom benn mu ne kon day maa ngi leen di digal ngeen dal te dalal seen njaboot te néewal ci wër bi maa tukki bi daal di ne ci lu may xanaa lu mënta ñàkk rek ba ca bisu gàmmu ga kon ci mu ne bisu gàmmu ga ba ca sax mujj ga xam naa kon booba ma ngay junj xew-xew yi nga xam ne moo nar a am nga xam ne kon yëngu bi kon dana am ba fee gàmmoo ko xam naa ko kon ak dal dana jafe te muy bañ kenn di wute këram xew-xew booba di am sa njaboot di jaaxle daal di wax ne yéen nit ñi de maa ngi leen di dénk ngeen jaamu seen borom moom mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen jaamu ko mu ne ñi nga xam ne nag suñu borom dañu tënk nee na Sëñ Lamin nee na mu jublu ci ñi nga xam ne mooy yëfar ya wala ñi nga xam ne seen bakkaar ya dafa bari ba mu téelee na jaamu su borom xam ne nee na ñoom jaamuwuñ ko ngir weddi ga wala bakkaar yu bari ya wala boog bakkaar ya tax na ba mënuñu rafetal jaamu ga mu ne kon na ngeen topp ndigalul ki nga xam ne moo leen xamal ay ndigalam maanaam sëriñ bi nga xam ne waaw sëriñ bi nga xam ne moo leen di xamal ndigalul borom bi waaw mu ne kon na ngeen ci topp ñaanaka digal yi nga xam ne da leen di yóbbu ajjana te di leen bégal ci lu dul ak torox ci lu dul ak coono faaw ne kon war ngeen ko topp ndax sëñ bi nga xam ne moom li may digal lépp mooy li yàlla digal rek kooku moom topp ko ci war na ngeen jëfandikoo ndigalam ndax ngeen texe ca texe gi nga xam ne mooy texe bu sax adduna moom texe gi moom saxut ndax texe gu fi nekk ku nekk aw naqar mën na caa topp mu ne kon texe gi nga xam ne texe di duutu ànd ak moom mukk duutu nekk it ginnaawam mu ne kon ci ak ki nga xam ne sëñ bi nga xam ne da leen di xamal terey kooka tere yàlla mi nga xam ne tere yi nga xam ne day yóbbu nit ci sawara da koy toroxal ëllëg da koy taxa na sax nga xam ne duutu bég mukk kooka day war ngeenan koo nangul
ci war ngeen a topp ndigalam war ngeen a moytu tere ya ba ngeen texe ci mucc gu mat ga sëkk ak naflaay bu mat ga sëkk. sëñ bi daal di wax ne aleykum bi tawjihi nasarikum wa wahamikum ila masalatayni mu ne kon nag na ngeen jubale seen gis bi ak seen yitte ci ñaari masala yan la mooy nga xam ne kat li ma leen digal ci ngeen def ci ngeen xam li ma leen digal te def ko na ngeen xam li ma leen tere te ba ko na ngeen teg seen loxo ci jëf ci li nga xam ne mooy li wéyoon mooy jëfe ndigal bàyyi tere mu ne ndax ñu loolu kat ci la ñu jiitu woon jiitu ci la ñu gën a gën ci ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi kon ci jëfe ndigal tere rek ci la ku gën ci la ko torox daal di wax ne da ngeen góorgóorlu ci julli yu juróom loolu mi ñuy fàttali sallallahu alayhi wa sallam li mujj dénkaane bokk na ci julli yu juróom ngir kawe gu mu kawe ndax malayka yi ci kuréel yi malayka yi seen jaamu nga yëpp la suñu borom tënk def ko ci julli ñee dañuy taxaw rek ñee di surkon rek ñee di suur kepp ñee di taay rek suñu borom boole ko lépp ci julli jox na ko wax saraxe nag foofu dana taxaw tuddi ndax sëñ bi mas naa wax ci ab jotaay sëñ Mansour Sylla këram a ngi fii ci forage su baylaat bi forage su baylaat bi sëñ Mansour Sylla doomi sëñ Moustapha Sylla la ci kër Moustapha booba dafa ànd ak bàyyam sëñ Moustapha Sylla ñu ñëw njaareem sëñ bi di waxtaane booba dafa dugg xale ba génn daal ne man day dama tukki woon doon yégal samay mbind te su borom ba ma demee nag dem naa barsàq yóbbaale fa jëmm ji mu ne ci waa barsàq day yéemu nañ lool ndax jëmm ji fa yóbbaale mu ne ba ma demee ma xool ma laaj foofa la fa gën a foor ñu ne ma xanaa sarax ma xool ne kat sama nit ñoom maanaam léegi néewal nañ lool ci wàll googa ma laaj nag sama borom ne ko dama bëgg nga defal ma ko ci naa bër gi dox raw na waaw ma laaj sama borom ne ko mu defal ma ko ci café mu ne ku tàngal café naan ko am yorub sarax koo ko jox mu naan ko am yorub sarax loola kon moom kawe gu sarax kawe moo tax Sëriñ Tuubaa dëxëñal ñu ko ci kawe kon mu ne kon ak ñaan na ngeen fonk ku ñaan Sëriñ Saliou leeral na ko ci waxtaan yi ne kat suñu borom lim yor da koy maye te ku ko ñaanu da lay mele kon moom nañ koy ñaan ci xéwalam yi sëñ bi nag daal di dellu ca barabam ba tivisel mu daal di julli daal di wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nga xam ne moom koo jege woon la te yitte jaag ci sell gaag ci lépp rek xam-xam ba mu daal di koy wax ne ko jàngal bopp suratul baqara mu daal di koy jàng ma nga tàmbalee a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahi rahmani rahim sëñ bi daawul nangu ko tàmbalee lu may basmala bismillahi rahmani rahim jëf joo ko deful mu ne na nga ko delawaat defar ko loola kon mu daal di jàng daal di ne loolu sax sëñ bi leeral na ca ne ci sëñ Basiru mu wax leeral ne sëñ bi nee na ci munu baaxadim li tax sama kër gi lu fi nekk lu nekk di sabbaal borom bi mooy luñ ci fi teg lu nekk dañ koy tege ci bismillahi rahmaani rahim di ko ci yëkkatee ci bismillahi rahmaani rahim kon lu am solo nga kon ba di jàng baqara ba ca ulaayika humul muflixuun sëñ bi daal ne ko taxawal mu taxaw sëñ bi ne ko loolu day mooy melokaan yi way gëm yi waxut jullit ñi de way gëm yi ko ñoom day dafa mel ne ay ndab maanaam maanaa tax ay tax yoo xam ne nee na dañ koo ubbi
xam ne kaw gaa yi ubbi ko ñu mën caa def dara loola mooy tax xam ne nangu na def nangu na it wattu lañ ca def mu ne ko mu daal di war sibir lamin ne ko dollil mu daal di dolli ma ngay jàng ba ca walahum adabun azim xëy bi ne ko taxawal mu taxaw sëñ bi di ko loolu de mooy melokaani ñu weddi yàlla nee na ñoom dañoo mel ne ci ay ndab yoo xam ne dañoo tëj fépp mooy nu ko wolof di waxati tax la ci topp ab yeej waaw mu ne ko dafa mel ne ab yeej xale moom nanguwul def dara lépp tëju ñooñu kon moom seen mbir kon moom noppi nañ ca waa ki waxaat ne ko nag dollil si subi Lamin Jóob di jàngaat ba àgg ca wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun waaye koy taxawloon ne ko loolu day mooy melokaani naafiq yi suñu ëblaat nag mas naa def waxtaan bi mu soog a toog xilaafa gi jëm Ndakaaru ak ngan daal ne melokaani naafiq day mat naa waxtaane ndax kenn ku ne ci noonu boo nekkoon naafiq nga mu jaral ko jël jaasi baw yat kon nag fexe ba xam melokaan yi ba doo ca bokk kon mat na ko mu ne ko sëñ bi daal di ne ko moom day kon moom nanguwul def dara te du ñoŋal dara daal ne sëñ bi nag daal di wax ne ak yéete am na ci suñu borom li mu wax ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka nee na suñu borom lam ci jublu mooy alxuraan kon moom woy gëm yëpp te danañ gëm ne alxuraan dëgg la kon moom coppiku du ci am mukk ci àdduna wa unzila min qablika nee na yaa lam ci jublu mooy téere yi nga xam ne ñoo dikkoon alxuraan yooyu yëpp kon woy aji gëm ji da ko war a gëm xam ne kat loola dëgg la doonte ne nekkatu fi nag léegi mu ne kon xikma bi suñu borom di tuddi loolu nee na xikma ba bokk na ca tere parparloo ñi nga xam ne amee na ca yahud yi ak nasaan yi maa gën le diine diw maa gën le diw nee na sëñ bi daal di fatu ba waxtu gee wu mujj ñëw mu julli daal di delluwaat ba fajar ñëw mu ñëw julli nee na julli googu moom la mujj julli ak nit ñi foofu waxtaan wii soxna Fat Samba Diop nee na ma kon ci ummatul muridin yi moo fi mujj moom nee na sëñ bi mi ngi ko doon waxtaane ca penkob jàkkay maanaam njëriñ ja ci biir kër ga jàkk jooju sëñ Cheikh yeesalaat nee na fa la ko defee nee na sax ba mu toogee dañoo wut ay séri tabal nee na wërale ko waaw kon foofa la soxna na fa Samba nee na foofu fa la ko waxee am na lu mu wax jigéen ñi moom soxna fa Samba nee na sëñ bi wax na leen yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy la ko nee na sëñ bi dénkoon na leen loolu ne yéen ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy la ko ba loola la amee kon sëñ bi daal di làqu na ci moom ma nga ci biir kër ga sëñ Lamin Jóob moom la woloon ne ko nag saa su waxtu du jotee na nga noddu sëñ Lamin Jóob ci bitti néeg bi lay nekk noddu sëñ bi daal di waaj mu liqaam sëñ bi julli ku ne xam ne waxoon na ci ca yëbbin weer wi ne woon na kat alal ji fi ñëw ci at mi man bukkuma ja xam ne addi yi dikk sëñ bi du ko nangoo boolaal nee na moom alal jooju moom bukku ca maanaam mu xaram boobu bu terew alal ji fa teew rek nee na bukkatu ca kon mu ngay junju xamante ne àgg na sax ba ci wax ne kat man kat wàccee nañu ma ci jaamu yàlla yi julleeg woro yooyu yëpp ndax ne ko kon léegi kon ma ngay junj ci ba tey ndax nit ki mënu fee nekk ci kaw suuf te jaamu wut sa borom ma ngay junj sax ba naan sax sama gëm yàlla day mat na sëkk sama salaax sama yiwén mbir mat na sëkk loolu lépp kon ma ngay junj ne kon mat na alyawma akmaltu lakum diinakum ji rek lay junj ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mat na
nee na nag ba loolu amee nag Cheikh Moustapha booba moom néewu fa ma nga mi ngi ci ab tukki booba ñaaxeen la toll ba mu de toll ñaaxeen di leen ci gànna ji sama maam ji ñuy wax soxna Aminata Jóob moom sëñ Mor Joor njëkk pinc nee na Cheikh Moustapha bi nekkee ci gan gi ba digg bëccëg fi mu toog ci néeg bi ab caali dugg ci néeg bi dal ci kaw luppam yu tëdd ya nee na Cheikh Moustapha daal ni bërit daal di ne caali bi kat am na lu muy wax ñu ko moo ne day ñu ngi toll ci jàqar bi ci nii wëlbati ci nii mu ne waaw waaye day dem mu daal di dem jëm Njaaréem jóge Ñaaxeen ba ak si Gaawaan kër sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta ba mu agsee nag Gaawaan ngir li mu yëg ci baatin ak xew-xew ba booba mag ñi soo agsee ci pénc da ngay wàcc pénc ma yëglu kooka daal di waaj nu mu lay terale ak defar kër ga sëñ Gaawaan nekk ca ci wàccaay wa sëñ bi xanaa mu xaw a diib sëñ bi sama soxla daal di wax ne su Cheikh Gaawaan génnee nee lañ ko dem naa daal di dem Njaaréem ba mu ñëwee takkusaan waxtu takkusaan la ñëw maanaam ba mu ñëwee daal di wax laaj sëñ bi maanaam ku ci xam dara maanaam nga xam ne guddi googa këram googu nekk ca Njaaréem fa la nekkoon maanaam sëñ Lamin Jóob daal di dikk ne ko noonu de sëñ bi fan yëpp gisuñu ko maanaam ci biir lay nekk rek kon mu daal di laaj sëñ Cheikh Fatak Jóob mi nga xam ne moom moo ne woon ca biir sëñ Cheikh Fatak Jóob ma naan booba de kenn xamu ci dara lu may xanaa ku ca am kasfu nee na te sëñ Fatak Jóob moom moo nekk ci buntu kees gi sëñ bi nekk daal di wax ne man day gisoon naa ko ci mujj gisee mooy suba altine ji gis naa ko ndax nee na bi nga xamee ne jant sono nag nee na Cheikh Moustapha daal di ñëw ànd ak sëñ Abdoulahi Jóob Léone mooy ndiyaay sëñ Basiru rek ak sëñ Cheikh Xari Jëng waaw mbokki si sëñ Basiru yooyu sëñ Maxtaar Silla moom nga xam ne moom la si duwaa waxoon ne ko Maxtaar Silla fu ma man di nekk sëñ nga ma faa fekk kon loolu dana am njëriñ ci moo xif bii lool ak si Lamin Jóob Dagana ñoom bañ dikkee romb nañ ay donga si jox fa xataaw bokk na te donga yañ romb ñu daal di laaj sëñ Cheikh Fatako daal leen di jox leen barab ba nee na bañ ñëwee sëñ Cheikh Fatako laaj sëñ Cheikh Fatako ne ko sëñ bi anamu nee na ma daal leen di gunge ba ca buntu kees gi sëñ bi ne ma leen buntu bi day ci la duggoon ci la duggi woon ci la nga xam ne mooy sama tegtal ci loola mooy kat maanaa léegi ba mu ci duggee sëñ Ibnu Amar nee na booba dafa demoon ca teen ba ngir root sëñ Ibnu Amar bokk na ci booba tànk yi nga xam ne ñoo lekk ñoo nekk ci loxo yi sëñ Cheikh Fatako nee na bi mu laataa di jóge ca dellu ca teen ba nag nee na jaar ci daara ji nee na sëñ bi jaar na ci tànkam nga xam ne jeexee di dëggul sëñ bi far na jeexee ci ndëggu sëñ Ibnu Amar moomu kon nga xam ne ko kon jaar na ko daal di dugg ca kees ga nee na ma xam ne kon sëñ bi kon bisu altine la dugg ci kees gi waaye nag sëñ Ibnu Amar moom gisu ko nee na ma jàpp ne kat buntu bi kon dafa tëju ndax nee na wutoon loolu kon aw ñam kon man maa ko koy andil ci sëñ bi nekk foofu
nee na nag ma daal di lal man si fa ta koy wax nee na ma lal basang ci buntu bi ngir bu sëñ bi dee ci génn faaw mu yeema nee na ma fanaan foofa guddi ci gépp waaye digguma lu yëngu sëñ sax fa ta koy wax bi jant bi sooyee am na kenn ci bëkk néeg yi moom dañ koy tuddee si Maxtaar Sylla moomu ñëw moom moo daa yor lampe bi moo ko moo ca daa def pétrole ba di ko taal nee na mu taalal sëñ bi guddi altine ja mu taalal ko lampe ba nee na daal di fay nee jang tuuti sëñ bi daal di koy digal ne ko mu dellu sama bàyyi nee na si Maxtaar Sylla nee na ko li nga mujj wax ak sëñ bi ba ma ñëwee fi moom ba jub ko sëñ bi ne ma kooku ku ma ne ko Maxtaar Sylla nee na ñu ne allahu akbar nodd mu ne ma lu mu doon ma ne ko xanaa nodd mu ne ma ko daw leen jëm ca nee na loolu laa mujj wax moom xam ne loolu mooy li sëñ bi mujj wax ak nit ñi ba suba jotee sëñ Maxtaar Sylla moom mu ñëw nee na mu fekk sëñ bi génn ca kees googu dugg ca geneen loola moom bisu altine ji ñu waxoon ne sëñ Cheikh Fataku nee na maanaam sëñ Ibnu Amar ba mu jaaree foofee te sëñ bi aw ca dëggu ya nee na nag ne Cheikh Moustapha ne am nañu wax ne sax kan sëñ Maxtaar Sylla moom booba xam ne mbir ma waaye booba xanaa dafa ñu mu koo wax ndax sëñ Maxtaar Sylla kon moom la sëñ bi wax ne ko fu ma ne sañ nga ma faa fekk nee na bisu talaata nag ba mu dikkee nee na sëñ Maxtaar Sylla dikk na ni nga xam ne moo doon aadaam mu daal di woo mu daal taxaw fa lu yàgg ngir jaaxle ndax dana dégg ab yëngu wala dana gis dara ba takkusaan jot mu daal di dem ci Cheikh Mamadou Moustapha ne ko wax ko daal lam xam Cheikh Moustapha ne ko kon nañ dem ndax ñu xam li xew mu daal di dellu moom sëñ Maxtaar Sylla ca kër ga mu daal di fay dajeeg ñaari al aminayni sëñ Mad Lamin Jóob Dagana tum naa mu daje fa sëñ Mad Lamin Jóob Dagana mu laaj ko ne ko loo xam ci sëñ bi sëñ Mad Lamin Jóob daal di koy wax lam xam ci waaye mu ne ko man de xam naa fam ne waaye mënuma fa àgg ndax man de xam naa ci lu ngeen xamut kon ñu ko xamal na ko xamal na kon la xew sëñ Lamin Jóob daal di jaaxle ci waxee sëñ Maxtaar Sylla ji mu xaar tuuti daal di ne ko waaw ndax sëñ bi kon nekkul ci aaday xalwa yi muy dugg rek xam ne day dugg moom ab yàgg te kenn du ko fa fekk wala lan la sëñ bi sëñ Lamin Jóob ne ko kon nañ jël kon ci Cheikh Moustapha booba jant ngay bëgg nga sox ba mu dikkee fekk Cheikh Moustapha maanaam Cheikh Moustapha daal di génn ci lu gaaw daal di ne ko kon nag lu ngeen xam ci kon lu ci seen xalaat ci sëñ bi ak fan la ne Cheikh Maxtaar Sylla bëkk ne ko man de xam naa barab ba mu nekk waaye man de dama ragal suñ borom mbugal ma ci may wan kenn fam ne sama làmmiñ li mënut a tudd la ma xam Cheikh Moustapha daal di wax ne sëñ Mad Lamin Jóob yow ban xaar nga am mu daal di wax ne man de sama xaar mooy xaatub sëñ Maxtaar Sylla rek Cheikh Moustapha daal di leen waaw kon kat yéen bu leen ragal laa taxafa innanii ma'akumaa bu leen ragal mag yeneen ñooy ànd kon nañ dem kon ca barab ba daal di dem ñu dem for dëppoo ci àgg bu ñu agsee suñu fa tàggu nee na sax day jikko njóobeen sax dugg na ma ndax suñu soit agsee dane ma yow ma ngaa taxaw foofu ñoom ñu si daal di wéy ba ñu ñëwee ñu gis ko sëñ Maxtaar Sylla la sëñ bi wax ne ko jiitul yow mi nga xam ne sëñ bi neewoon na fu mu nekk sañ ko fa fekk xam ne ma nga yor làmp ba bon bañ àggee ci buntu ba sëñ Maxtaar Sylla daal di gis
sëñ bi nee na mu daal di daw ak lamp ba jëm ci ginnaaw buntu ba Cheikh Moussa boobu moom ma nga ca buntu kees gi su ma si dugg na ci buntu néeg ba gis ko daal di waaye mu tiit daal di daw moom si Moussa ak si Lam Diop ñi ngi koy xaar ci buntu kees ga nee na ñi ngi seen si sëñ bi ñu ngi tëdd ci ak basang romb mu jàng tëdd nee na ñaari tànk yaa ngi jubloo ak buntu bi ma nga tëdd diggante ñaari ngegenaay yoo xam ne ay téere la feese téere benn ngeenaay yi nga xam ne moo def téere yi yenn yi ma nga ca kanamam yi ci des ma nga ca ginnaawam xam ne dafa mel ne daal ma ngay waxanteeg borom bi ci naa ko yaa ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya yow bakkan bu tedd bi dellu ci sa borom di aji gërëm lu ba noppi ñu gërëm la loolu lu am solo la loolu moom yombut booba bisub altine la ca digg bëccëg mooy waxtu wi ci tollu waxtu tisbaar nee na booba day ngelaw am na lu bari ak taw bu bari loolu bokk ci dogal lu yàlla bi yu bari nag ci mbooloo mi ci mag ñi nee ñoo de loolu xam naa tegtaloo la suñ baa ngi dellu ci borom bi ba ñu gisee nag ñoom Cheikh Moustapha ak sëñ Mad Lamin Diop ñu gis ko nee na sëñ Lamin Diop ak sëñ Rasil la nee na ñu daal di daw ñoom dem ba ci ginnaaw néeg ba nee na nag sëqat nañ maanaa yëngu waaye digguñu dara teggin ne xadra ba ñoom la ñuy xool sëñ Lamin Diop daal di ne assalaamu alayka ya xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu ngay nuyu sëñ bi waaye kenn wuyuwut sëñ Lamin Diop daal ne sëñ Matar indil ma lamp bi jox ko lamp bi nangu ko jox lamp bi ngir tiitaange mu ne ko waaw mu ne sëñ Lamin soo dugalee sa loxo boo lambee da nga am loo daj sëñ Lamin Diop daal di dugal loxoom mu lamb loxoom dal tegu ci kaw dëgguy sëñ bi di laanu daal di koy raay daal di wax ne assalaamu alayka ayyuha cheikh wa rahmatullahi wa barakaatu waaye kenn wuyuwut mu daal di dellu mook sëñ Maxtaar ba ci buntu maanaam naa léegi kees gi daal di wax Cheikh Moustapha lañ def Cheikh Moustapha nee na booba rek fa aqbalal xalifatu loolu Cheikh Moustapha moo ko bind xam ne ko kon ci saasi kon Cheikh Moustapha kon yëg na ne kon ka léegi mooy xalifab kon sëñ bi moo tax mu ne kon fa aqbalal xalifa loolu ci mbindum loxoom Cheikh Moustapha la ñaana mu daal di jëm ca buntu ba mu demee mu daal di wax ne si matasil la jox ma lamp bi xam ne booba néeg ba dafa lëndëm nee na mu daal koy jox lamp ba ndax si matasil la doon ne tiidoon na ba nangoo jox si matasil la waaye nee na suñu koo ñàkk a jox lamp ba ndax kiifteef ga nee na si Cheikh Moustapha daal ne fa la mara al xalifata xadada xaws radiyallahu anhu kon si Cheikh Moustapha bind ci loxoom nee na ba xalifa bi gisee alxawsu moom si xadim radiyallahu anhu nee na tàmbale na ca tànk ya ca ndëggu ya di ko raay ba raay jëmm yëpp nee na ba ca dënd ba nee na mu daal di wax daal di tudd yàlla allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah nee na daal di geesu ñaari gaayam yooyee mu si Mata Silla ak sëñ Mad Lamin Diop mu daal di digal sëñ Mad Lamin Diop nekkoon yow toogal fi yow taqoog sëñ bi daal di ne ko toogal ba ma dikk yow daal di digal sëñ Mata Silla ne ko mu wool ko maanaam léegi noddukat ba Muhammad ibn Abdurrahman at-Tandaxi ci soofa yi Mauritanie gi la te gën a siiw ci Cheikh Mouhamad Touba ngir leen lim daa jàng ci xasida
Sëñ Tuubaa fonkoon la. nee na mu leen maa ngi dem ca kumaana sekkal njëriñ bi. nee na mu ne bi noddukat bi dikkee te mooy si sëñ Mouhamadou Touba mu leen bu dikkee na ngeen góorgóorlu ci waajal sëñ bi jëkk may ñëw. sëñ bi Lamin Jóob ne ak som ñu ne kat fekkoon nañ ko mu set wicc laab waaye xam ne nee na ñu gën koo laabal ñu sang ko. nee na fekk nañ ci bagage yëpp nag maanaam lambaay yaag mbaraani yaag parfum yañ ko gëtt gañ ko war a defee yëpp fekk nañ ko ci sëñ bi waajal ko ba teg ko foofa. nee na ñu waajale ko ci juróomi mbalaan ako kaala ako taraxlaay. Cheikh Moustapha ak sëñ Lamin Jóob ñuy wax loolu. nee na loolu lépp ñu ngi ko defee ci néeg boobu nga xam ne ci la làqoo. Cheikh Moustapha ci mbindam mu daal di ne xalifa bi dem mook Cheikh Moustapha mook Cheikh Mouhamadou Habibullah dañ ko tuddee Cheikh Balla Coro moom moo di rakki sëñ bi. ñaana ñu dem ca commandant ba ñu la koy wax la xew mu daal di ñëw ànd ak ñoom ci guddi gi nag la. nee na ba ñëwee yaa di ñëw xool sëñ bi. nee na ñaa ngay awee ci buntu bu sowu ba. nee na foofa buntu sowu ba ci la nee na commandant ba wàcc. nee na sëñ bi Cheikh Moustapha daal di dem moom ca buntu penku ba fa mu daal di dugge foofa mu daal digal sëñ Matasil la mu dem ci buntu sowu ba ngir mu ubbi ko na ngir commandant bi dugg ñëw ci sëñ bi. nee na ba mu duggee ba xam li xew mu daal di digal Cheikh Moustapha ak sëñ ak maam Cerno Birahim ci ñu denc ko fu ñu soob. daal di wax ne man kat danaa wax ami yu Ndar danaa ko wax ci mbir mi waaye nag li ma jot ne mooy ngeen ba ko ba suba. Cheikh Moustapha ne ko déedéet ndax suñ ko defee ba suba dana andi yàqu yu bari ak yëngu bu bari ci mbooloo mi kon duñu mën a xaar ba suba. commandant ba daal di nangu loolu bokk nañ ca lañ naxe ko commandant ba sëñ bi dénkoon na ko Cheikh Moustapha ne ko bu ñu la gaay ci gis ma na nga leen yóbbu ca fa xaalis ba ne nga wan leen ko. Cheikh Moustapha commandant ñëwee dafa jaar ca fi nga xam ne fa la xaalis ba ne fi la fa tong mi ngi koy nekk bi nga xamante ne ay xaalis kayit la ñu def ko ci ay doll yu bari def ko ci ay gaal. commandant bi laaj ne waaw xaalis bi ñaata la ñu ne ko moom koy matu ko yóbbul ñu ko ndax mën naa am ci yëngu yi na bari. commandant ba xam ne kon day jant lool xaalis bu bari bari ci ay gaal yoo xam ne xamuñu ñu lim ba kooku moom kon commandant ba day sant ca yóbbu ga. nee na ñu daal di def loolu. nee na commandant bi daal di génn ànd ak Cheikh Moustapha ñëw ci buntu sow bi daal di commandant bi daal di dellu moom. Cheikh Moustapha xalifa bi Cheikh Moustapha bindu nee na mu daal di digal si Matasil la mu daal di koy wool Cheikh Mouhamadou Bachir ba mu ñëwee mu daal di koy digal mu indi ab oto ca buntu penku ba. nee na daal di wut ak kees daal di koy laal fa waa kiis am mbalaan daal kon wala mbajji daal ko fay lal daal koy teg ci kaw lal bi. ñu daal di digal ki nga xam ne moom mooy daal ci oto bi mu gën a na jege si ci buntu penku bi te bañ a taal làmp ndax nit ñi di ko yëg. nee na booba nee na waxtu guddi gi booba sulusaani ñetteelu xaaju guddi gi ko booba ma ngay sori. si ma daal di génn daal di gis yenn ci dongo yu tànk yi ci oto ba mu ragal ñu yëngu ba kenn di yëg mbir mi daal di ne waaw buntub soow ba de
buntub soow bi day am na fa ay bagages yu fa ne te ngeen faa dem toxal ko ñu daal di dem ci buntub soow ba daa ne kon oto ba kenn nekkatu fa lu may dawalkat ba ak mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak moom ñu daal di dugal kees ga ca biir oto ba ci lu gaaw sama Basiru daal di nekk ca kanam oto ba ak sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Maxtar Silla càmmoñam ak sëñ Mouhamadou Touba mooy ab tandax yi moomee ca gannaaw nee na ñu daal di digal nag borom oto bi nekkoon na gaaw te bañ a taal lamp bi ba génn dëkk bi ba mu génnee dëkk bi daal di tàmbali nag taal lamp ko ñuy dox booba nee na sëñ xaalis yi nee na dégg naa ci mu wax ca làmmiñam ne biñ génnee ci kër gi am bagage yuñ fàtte ba ñëw foofu ci am na benn phrase bu nekk ci kanam pinc mi jërim nee na foofu la oto ba taxaw di xaar nee na mu mën a sax barkeb loolaa tax ndox moom mais ci feeñ sax ndox mu neex lool te muñ ne bari na lool sax sëñ xaalis yi nee na dégg nañ sëñ bi ñetti yoon yu mu wax bismillahi bu nga teg ci oto ba dégg nañ mu wax ne bismillahi bañ taxawee ca foofee forage ba ne dégg nañ mu wax bismillahi bañ koy yoor ca barab ba dégg nañ mu wax bismillahi ci xaalis yi dégg naa mu wax ko ci làmmiñam bañ àggee Tuubaa nee na alladi tayyabaha Allahu suuf su tëdd soosu bokkoon na ca dogalub yàlla ak tawfiixam dara doganul leen ci yoon wi dañoo daal ne coow rek ba ak si Tuubaa gisuñu kenn sax koo xam ne dana yëg ci xabar ba dara ba ñu àggee nag Tuubaa nee na jaarewuñ guñ ko ci bunt yi ñu xamoon ndax bañ kenn xam ko nee na ñu daal di wut nag ab senge ko daal di koy wutal bunt daal di koy wutal ak kees daal ko fay dugal la ko jiitu nañu xam ne suñ foofu néeg boobu mu ñibbisee Tuubaa ca njëriñ ba mu ko defaree ba noppi bu liggéey ba noppi daa wax ne donga ya suñ bi dafaa dem ànd ak Cheikh Moustapha julli fa ay rakka def fa ay ñaan daal ni kat seytaane kat dafay duggoon neen fi moom laa doo tojtal nga xam ne kon seytaane mbiram jafe na fii ci Tuubaa dafa waxoon ne bu ñu noppee nañ ko wutal seng boo xam ne senge ko ak kees goo xam ne doo am bunt ndax nee na daa bañ ku dul julli tiim ko ak kuy tox cigarette kuy tox poon xam ne da wax ne ñoo ñuy liggéey jumaa ji ci kanam daa bañ ñu tiim ko xam ne loola koy waaj joloon na ko bañ ak seen ak Tuubaa ca dëkk ba Cheikh Moustapha waxoon nañ ñu yónnee waaye di yónni sëñ Abdullahi ibnu Ibrahima Diop al-Kunti yi yàlla ko yónni ca Cheikh Ibrahima Fati ca Darou Mouhty bañ agsee Darou Mouhty ci boo demee ca bayti ci kër si sëñ Maam Cerno am na ay guy yu fa nekk nee nañu keroog Maam Cerno waaj na ba toog ca guy ga di xaar ndaw li loolu kon xadiis ko koy wax nee na yàlla di dem yàlla di yónni sëñ boobu moom it ne ko demal ca Cheikh Mbacke Bousso ca Gédé sëñ Mbacke Bousso moom it nañu ba agsee fekk nañ ko mu waaj ba jekk di xaar ndaw li kon xadis kon moo xanaa moo ko koy wax daal di yónni ba tey ca Sëñ Fallu booba mi ngi ndindi yi rek ndindi gu rek soriwul moom it daal di ko koy ci wax daal di yónni waat ca Sëñ Abdourahmane Lo ca Daaru Alim Xabir moom it soriwul mu daal di ñëw daal di yónni ca Ahmadou Ndumbe Mbakke murid bu mag ba moom it mu daal ñëw daal di yónni nag ca murid bu mag ba lool nga xam ne sëñ bi bu Mbàkke Ilimaan fonk na ko lool daa wax ne sëñ bi day ñu bari ñëw ci moom am na ci ñoo xam ne indaale wuñ dara waaye sëñ Mat Lamin Gay moom bokk na ci ñu indaale dara ñoom
sëñ bi Lamin Gay Firdawsi booba ma nga ca dëkkam ba fi Firdawsi sëyut téeméer ak juróom xanaa matu ko ñooñu ñëpp yàlla dogal ñu daal di daje nag ci lu gàtt rek te booba ci waruwaay booba yombut ba ñu agsee ba ñu teewee ñu daal di waxtaan ak ñi fa des daal di wax leen kat ne leen nag fu ñu ko war a def am na ko wax ca ñoom xisa la boo xam ne mu ne su ko nettali ndax daa biire te ku ko xamut mën na koo taawile du noona kooka daal di wax ne man de gisoon naa sëñ bi di tudd fii dara daal di joxoñ diggante ñaari garab yi béb ga ak new ga loolu yàlla dogal na may béb ga ak new ga newoon ci foofa am naa ci ay dam yi dara su soxna Fatou Samba Diop moo joxoon nga ngir rek bu ëllëgee muy archive di barkeelu bu ëllëg ñaari garab yi mu ne day kooka ba sëñ bi waxee loola foofa dara kooka kilifa googa mag mooma daa jàmbaare lool ba daal di koy ci gas ba mu weesuti ba ñëw ci conca la mu xamte ko kookaa wax loola sëñ bi daana dégg muy wax fii dara maanaam foofa yi la sëñ bi tuddi woon jannatu sajaratu saada foofa la ko tuddi woon xam naa maa bay ne min bëri yi yenti bu waxoon rek rawdun min riyaadil janna kon nee nañ yàlla di dangu loola xam ne foo nga xam ne foofa Cheikh Moussa nee na foofa kat ndekete sax mooy nee na jullikaayam bu jëkk ba jëkk nga xam ne fa la jullee woon xijul adha ca jiy sisin jë ba muy tukki ci géej gi julli tabaski ga fa mu ko jullee woon te gaa yi doon xëccoo derba ba suñu tàng ca naan danaa ko lal foo xam ne kenn du ko xëccoo man nee na ñu daal di toppatoo barab ba ci digg maanaam léegi mihrab ba fa lañ ko def kon ginnaaw bi kon bi ñuy tabax jumaa ji dañ koo sowle foofa yaa ñu daal di tàmbali toppatoo barab ba nee na ki jëkk gas ca barab ba mooy suñu Abdullahi Jóob alkuuki yi moomu Sulay Jóob moomu ginnaaw ba sëñ Mahmoud Jaxate ginnaaw ba sëñ Ibrahima Ndaw ñoom ci ñi jëkk ànd ak sëñ bi lañ ànd nañ ko jëkk géej gi yàgg sëñ Mbàkke Buso nag moo taxaw jëmm ja moo wàcc ca barab ba sëñ Lamin Gay Firdawsi ànd ak moom nee na ñu jot leen ko ñaari gaa yooyee tàndaxi yoog sëñ Lamin Jóob ñaari leen koy jottali ñu daal di ñu lal ca barab ba laytaay noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ñu ko waxee woon ci xadis rek laal ko laytaay ja ba noppi daal di koy génnewaat ginnaaw bañ ko wutalee ngegenaay ñu daal di tëj barab ba ci ay alluwooy weñ ay seng ak yi dénk ak luñ ca lal ba nga xam ne ndox buñ ko ci sotti woon du agsi ca jëmm ja ñu jàll ci sotti nag suuf nag ba ñu noppee wax nañ ne ba ñu laataa noppi ca loola noddu fajar jot na ba ñu noddee gaa yi ne fa yëlpandi loola lépp daal di dem ca la leen suñ bi digaloon mooy lu ngeen nekk lu ma baax su ngeen diggee nodd gi kon dégg ngeen di ko gën daw leen jëm ca Cheikh Mouhamad Touba te muy Cheikh Mouhamad At-Tandaxi daal di mu noddu suñ Mbàkke Buso daal di jiite julli ga ñu ba neppee nag ca lañ delloowaat ca barab ba nag di ko toppatoowaat nee nag kon foofee nag kon sëñ Soane foofee nag mooy kër gi nga xam ne sëñ bi ba mu ñëwee Touba mbaaraam foofa fee la ko defoon kon foofa mooy këram gu jëkk foofa ca Touba foofa it mooy këram gu mujj
nee na kon Cheikh am Cerno kon ba mu ñëwee daal ne yónnee kon ca Cheikh jëla Sëñ Fallu wala Sëñ Mbàkke Buso ñu taxawal loola ba ñu noppee kon ñaari Mad Lamin yi Sëñ Mad Lamin Géey ak Sëñ Mad Lamin Jóob ak ñi ca topp bañ ko toppatoo ba noppi daal di koy baaral def ko ab seng muy barak boobu nga xam ne Sëñ Fallu daan wax naan borom barak bi nee na ba noppee ca barak ba noppi kon ba julli nag ba noppi daal dinañu dellu nga xam ne kon nee na bañ noppee nee na Cheikh Ibra Faati nag daal dina nay waxante ak mbooloo ma daal leen di ñaaxaar ci yàlla ak sëñ bi ñaana nag ñu daal di nag ñibbisi nag jaareem ak Cheikh Ibra Faati nga xamante ne booba nag mooy jëwriñ ju mag ja mu daal di ñëw nag daal di koy wax soxna yi soxna fa takkul Jóob la woolu wax ko la xew maam Cheikh Fatakku moomu daal di wax sëñ Ibnu Amar ne kon teen bi ne ci biir kër jigéen ñi nañ ca teg aw seng tëj ko ba noppi am ko toog ci kaw ngir booba nee ñu ragal naa jigéen ñi yëngu baag yooya mën nañ ca dugg kon loolu kon mooy kon mbir ma sëñ nee na bi waa Njaaréem xëy ñoom kër gu mag li leen xamal yëf yi rek dañoo xëy daal gis quartier gi fees dell militaire yi fees dell ci kër gi ñoo xam ne kon kat am na lu xew Cheikh Moussa nag ne kon bu laaj coow laaj kalan-kalan jël yëngu ba nee na bu laaj loolu noonu ku ne xam ne ne yëngu ba dana bari loolu waaye mu ne kat Cheikh Moussa ne waaye gaa yi day yëngu bi di bari ne waaye bu ñu fàttaliku woon rek la yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa immaata ba ca innaka mayitun wa innahum mayitun ne ko yow Muhammad day yaa ngi nii waaye ay yonent jiitu woon nañ la kon ana ñu dem nañ yow mii kat da ngay xaal dem ñoom ñi nga xam ne ñoo la warit dañuy dem kon nee na bu ñu xamoon loolu xam nañu xel ne kon kat àdduna kon day yeex mi def yëpp fii jóg nee na kon loolu kon day suñ ko bayoon xel yëf yi dana woyof ci ñoom loolu te it bu ñu fàttaliku woon la sëñ bi waxoon ne xaajatu minal xalaa'iqi ilal xallaaqi man day gàdday naa jóge ci bindee fi jëm ci aji bind ja kon day dana leen wóor ci nga ne loola ba mu koy wax booba day tàgge boppam rek waaye nag jumaa yaqiwuhaa illal aalimuun mu ne waaye si som soi ne waaye nag loolu kenn du ko xam lu may way xam ya isa jaan nasulahi ba mu wàccee sahaaba yi ñu bari di bég ca loola Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa anhum ajmain moom di jooy gaa yi laaj ko lu war mu ne kon de dafa mel ne kon tàgge bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam kon kat ci jumaa yaqiluhaa illal aalimuun subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin